septembre activité yi sëñ Touba doon def Amérique dafa continuer di ko def parce que américains yi dañu ne bii islam sëñ Touba di présenté l'islam bu ñu mën a nangu la ndax lan dañuy yëkkati kàddu yàlla dañuy woote ci jàmm dañuy jaamu yàlla dañuy liggéey dañuy topp li nga xam ne moom la leen seen borom digal te fitnaaluñu kenn fitnaalu seen bopp kon l'islam bi ñu sëñ Touba di présenté ñu jébbalu ci moom topp ko di ko dund mooy l'islam bi nga xam ne moo gën a mën a dem fu ne ci àddina que li ngeen jàpp ne naar yi la parce que naar yi connotation biñ ci def moo tax ça ne passe pas et l'islam pur fépp la war a mën a dem ci àddina bu dee au rendez-vous du donner et du recevoir ci wàllu luy jagal àddina di ko defar loo xam ne tey idéologie la boo xam ne soubassement la boo xam ne tey àddina mën na ci defaru lépp baax je te présente la Chine Chine tey dafa taxaw sur les sagesses de Confucius et Dieu sait que Confucius c'est presque 3000 ans avant Jésus-Christ wala lu ko ëpp mais kañ la ko waa Chine adopté ba jël sagesse yooyu sukkandiku ci defar ci seen réew mooy jamono yi nga xam ne ils ont compris que booy defar sam réew da ngay sukkandiku ci sa bopp les sagesses de Confucius nag soo ko jëloon di ko jàng ci diggante lépp lu mu jàngale génnul piété filiale muy fonk say waajur génnul wormaal mag yërëm ndaw sa morom nga def ko ni sa bopp te wallahi azim matul ñetti xët ci biir Nahjul Qadaa'il Haaj boo jàngoon téere sëñ Tuubaa bi ñuy wax Nahjul Qadaa'il Haaj lépp luy defar àddina lépp loo xam ne day defar relation entre des gens de la même génération ñu tolloo jamono relation nit ak kum mag relation nit ak ku ko mag relation nit ak waajuram relation nit ak kilifaam relation nit ak environnement relation nit ak boromam tegin ye ca war a ànd yëpp sëñ Tuubaa tënk na ci Nahjul Qadaa'il te loolu mooy loo xam ne tey bu Sénégal jëloon di ko appliqué dootoo dégg grève dootoo dégg marche dootoo dégg waas dootoo dégg ku yàq dootoo dégg ku xuloo dootoo dégg ku xeex boo jëlee xasida gi ñuy wax kun kaatiman tey comportement bépp boo xam ne doomu aadama war na ko comporté wu bu toll ci xam-xam ci muñ xiif muñ lu mu ñàkk lu dul xam-xam ndax bu amee xam-xam am lépp muñ xale yu jigéen yi seen ween yi taxaw muñ taxawaalu néew jàmbat tënk sa bopp ci concentré wu kese ci wut xam-xam ak yar ba mu àndal kooku sëñ Tuubaa tënk na ko ci kun kaatiman ba mu leer boo demee ci téere bu ñuy wax silkil jawaahir lépp loo xam ne ay sagesse la mooy maanaam xekma toog ak ay nit di ko yedd di waxtaan ak moom ngir mu jub ngir mu baax ngir mu xam doxin wu rafet kooku boo demee silkil jawaahir yi du fa jeex du fa xaaj kon li sëñ Tuubaa mën a apporter Afrique yépp ci lépp luy defar àddina laa la wax de àddina kese sëñ Tuubaa bind na ko ci ay téereem ba pare na kon au rendez-vous du donner et du recevoir sur le plan de l'idéologie de la religion loolu sëñ Tuubaa noppi na ci li ci des muy maanaam construire un état avec un système endogène loolu sëñ Tuubaa noppi na ci mooy Sëriñ Tuubaa këram gi nga xam ne gi ci njaareem borom Tuubaa mujj na lépp lu mu soxla lépp loo xam ne da koo soxla ci kër gi lañ koy defaree mooy góor day am métier day liggéey jigéen day am métier day liggéey day am xam-xam nit ñi dañuy jub dañuy doxin wu rafet maanaam sëñ Tuubaa bu soxlaa menuisier amoon na ci kër gi bu soxlaa maçon amoon na ci kër gi bu soxlaa bindkat am na ci kër gi lépp lu mu soxla rek lépp lu mu soxla donc ce système là autour duquel sëñ Tuubaa avait construit toute une nation ci benn kër toute une nation mooy tous les corps de métier kon liggéeykat la formation au métier kenn ku ne am métier am liggéey am xam-xam maanaam mën a yéeg ci minbar jiitay julli ajjuma wàcc dem sa atelier menuisier liggéey fa dem sa njaboot yor leen ni nga leen war a yoree loolu sëñ Tuubaa noppi na ci bu yàgg sur le plan de la vie de la communauté pour construire une nation bëgg a tabax pont bëgg a tabax juma bëgg a tabax ay bëgg a defar une compagnie aérienne
sans s'endetter mooy li yoonu murid def. Ils ont réalisé déjà 40 kilomètres d'autorail ba noppi ils ont construit une mosquée sans aucune dette. 1 franc bu ñu amel kenn defuñu ko parce que Sëñ Tuubaa da leen ne woon lépp lu ngeen bëgg a defar na ngeen sukkandiku ci seen bopp, bu leen lepp, bu leen wuti ci koo xam ne bu ngeen demee mu jox leen, kooku daf leen di sañal, te bu leen sañalee yàlla na doon ka leen war a sañal. Aujourd'hui, quel est le problème du Sénégal? Mooy une dette cachée, une dette apparente. Si la dette cachée est confirmée, xam nga lan lay jur? On va encore corser la vie des salariés. La vie des salariés. Soit dinañ leen yokkal ay heures de travail, soit dinañu yokk charge patronale yi, soit dinañu yokk impôt yi, soit dinañ def yeneen ajustement structurel. Mbooloo mee ci gën a dee. Parce que pourquoi boo déggee ñuy wax ay dettes cachées wala ñu naan il faut ñu changer affaire, c'est le peuple qui paye. Et le peuple qui paye buñ koy def du wàññi avantage yi nga xam ne moom la dirigeant yi di am, du wàññi seeni budget, du wàññi seeni salaire, du wàññi ci ñoom dara. Loolu nag genre dirigeant yooyu Sëñ Tuubaa dafa proposer meilleur, mooy un dirigeant comme le khalife général des Mourides. C'est un dirigeant respecté et respectable. Pourquoi? Parce que les vertus yi nga xam ne moom lay jiitee mbooloo, vertus yooyu c'est les vertus cardinales. Mosoo dégg murit bu ne nañu auditer xalif bi parce que xalif bi daa sàcc ci xaalis bi dara, wala nga ni murit bi dane xalif bi mu nekkee xalif ba léegi il ne fait que construire des maisons et acheter de belles voitures. Le xalif se prive. Xalif bi lekkul lu kenn lekkul, naanul lu kenn naanul, dëkkul fu kenn dëkkul, solul lu kenn solul, jëlul benn avantage boo xam ne c'est lié à sa vie de xalif. Lépp loo xam ne standing de vie la mu toll ca mook mbooloo mi ci ñoo ci bokk yem. Lu dal ci kawam dal ci mbooloo mi, lu dal ci mbooloo mi dal ci kawam. Xeetu dirigeant yooyu yoo xam ne dañu dëddu àddina bëgg servir seen nation, servir seen peuple te yàlla tax, ak développement ak lu baax. Sénégal rek moo am modèle bu mel nii le khalife général des Mourides. Ñu mënoon ko copier tey mu nekk un modèle qu'on présentera en politique. Ne leen suñu amee président, il va falloir qu'il copie sur le modèle du khalife des Mourides, parce que le khalife des Mourides, il est respectable, il est respecté, mais il se sacrifie au nom de sa communauté. Jëlul avantage, amul caisse noire 11 milliards, amul budget, amul lii, amul laa, amul lële, amul lenn loo xam ne gis nga ko ci Sëñ Muntaxa te gisoo ko ci sa bopp. Mënu la dàq yére, dàqu la li muy lekk, dàqu la fi muy tëdd. Pourquoi Nutrimuscle? Parce que ici la qualité n'est pas une option. Et pourtant, il a une communauté de millions de personnes qui lui donnent des millions et des milliards. Mu koy jël di ko remettre au service de la communauté, di leen liggéeyal, di leen présenter ay résultats, parmi lesquels aujourd'hui un bijou comme une université de 37 milliards, bientôt la rénovation de la grande mosquée. Koo xam ne il s'investit en matière de sciences et de ressources humaines pour communauté am gën a am mindset bu avancé, dëkk bi nit ñi yokku xam-xam, nit ñi gën a baax, gën a rafet ay jikko. Et pourtant ce khalife là, malgré le fait qu'il est khalife, il y a des gens yoo xam ne Sëñ Muntaxa da leen di muñal parce que ñoom ils se comportent mal avec lui, mais il les respecte, jox leen cër, di leen muñal, il est tout le temps souriant. Et pourtant il en bave, il dékku day metti. À 90 ans, il est en train de continuer à œuvrer pour servir sa communauté. Fan nga gis modèle bu mel noonu, cette abnégation, ce courage, cet homme que tu vois cultiver encore des champs, di liggéey, di sonn guddi ak bëccëg. Fan nga gis dans le monde un dirigeant à cet âge aussi dynamique? Au rendez-vous du donner et du savoir, Serigne Touba am na lépp loo xam ne modèle de développement économique, modèle de développement personnel, modèle de développement de ressources humaines, qualité, jikko yu baax, jikko yu rafet, njub, tabe, partage, etc., pour que l'Afrique soit devant la scène. Mais vous les Africains, avez-vous choisi son modèle? Est-ce que vous avez fait des recherches pour voir qu'est-ce que Sëñ Touba a fait? Parce que si tu avais fait des recherches en tant qu'Africain, tey Sëñ Touba mooy nekk sa référence sur tous les plans. Sur tous les plans. Mën nga am loo roy ci Sëñ Touba. Defuloo ko. Moo tax ta question elle est très pertinente. Accepté naa la ko. Mais Chine fi mu agsi
Confucius képp moo ko fa yóbbu beneen dëkk boo dem aujourd'hui lépp loo xam ne tey Israël ñu ngi koy dund ça tourne autour du messianisme parce que liñ leen naxee vous les Africains mooy lépp dafa am soubassement ésotérique te dañ leen gëmloo ne oui politique lii la diine lii laa ngeen séparé lépp dof xamu leen li xew Sëñ Touba nag c'était un tout da daan jël nitam soit bu la xoolee xam ne yow tu es chétif da nga yambar nanguwoo liggéey mu lay liggéeyloo su fekkee ne yow da nga gëm sa bopp parce que da nga jàpp ne géer la mu lay liggéeyloo liggéeyu uude su fekkee yow uude nga jàpp ne yow wala géwél nga alxuraan dalaa jomb mu jàng loola alxuraan jàng loola xam-xam ba nga mën a jiite géer ñi jaxase ñëpp kenn ku ne mu jox la rôle boo xam ne c'était pas censé être ton rôle pour fabriquer de nouveaux modèles et puis loolu mooy dox ba tey jii mais lan ku bëggut a dimbali ku noo koy dimbalee ku complexe nan nga koy dimbalee koo xam ne day dem di importer ji ay modèles yu bon di ko indi ci réewam di ko doxalee chaque fois muy échec saa bu ngeen te naa la wax benn affaire boo delloo ci Nahju avant Sëñ Tuubaa di présenter loolu yëpp dafa wax ñaari baat dawlatul baatil saatun wa dawlatul xaq ila saa dawlatul baatil mooy démocratie boo defee 2 mandats jóge fi dañuy changer constitution bi dañuy lii dañuy laa dañuy lële Sëñ Tuubaa nee na loolu ay fen la loolu li muy jur mooy chaque fois vous changez de paradigme dawlatul xaq nag mooy loo xam ne buñ koy tabax am réew teg ko ci dëgg te muy dëgg te dëgg yàlla la nee na loolu ila saatun lépp loo teg ci alxaq teg ko ci yàlla loolu amul fu muy yem et cetera et cetera et cetera boo bëggee ma doole